amna ñoo xamne sax tollu nañ ci am seen docteur bo xamne wéru nekk ñu dem fa mu xol seen wér gu yaram fu mu toll bu sa bop du metti nga dem docteur bu sa nopp du metti sa loxo sa cër yi fo yegg metti ci sa yaram nga dem hôpital ñu xol sa yaram bind la ordonnance nga dem jëndi waaye sa xol bi moom di jënte wu ko واي سو قلب مم واي سو قلب مم لي جنتي وكو صح تو اورناس بي لوم سير سير رك nga jënd ngir rek gën fi mëna yagg gën di man di banexu ci aduna boko don def sax ngir gën di mëna top sa borom di gën di sori sa bakkan ak shaytané waye dedet defo ko ngir top sa borom waye ngir meuna top rek sa banex lu la man di metti rek nga jant lo yegg ne wala nga deg na bax na ci wér gu yaram rek yang koy def waye luy wéral sa xol bi mom li jenté woko sax jang alquran do tuddu yalla fo fekk journal bu 100 francs nga jënd am na ño xamne bo duggé sen neeg yi jallu journal nga fay fekk ta do fa gis benen téré alquran dañuy xey di lire journal ba ngor ndot waye duñ lire sax téré yalla bi subhanahu wa ta'ala dañuy tok ci grand place di waxtane lu nekk ci aduna waye duñ waxtane yalla lu nek da nañ ko tuddu waye duñ tuddu muko yalla subhanahu ma ñu yittoo tuddu lu nek waye yittoo wuñ sax tuddu seen borom man nañu lire mbolam téré aduna yi xamne ci aduna lay wax ci politique ci santé waye nak yittoo wuñ sax lire téré borom bi subhanahu wa ta'ala bakay nak ngay jox dayo sa xol comme ni nga joxe dayo sa jëm ak sa bakkan bakay nak ngay jox yitte yitto top sa xol topoto sa xol ak lepp lu koy setal ba tax leeru yalla man di wacc sa xol bakay nga koy jox yitte joju comme ni nga joxe yitte sa jëm ji ak lepp lu koy taral bakay bakken nak la yalla di doon matlub bi ci yow comme na aduna nek matlub ci yow te pourtant lol nekulon objectif bu tax yalla bind la du won aduna الذين يريدون وجه الله فاولئك هم المفلحون لا يلا واخ ليغا خامن سين ساكو تيف موي جيم يالا جي نيو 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 ني تاخي با يو ييب نيكول سييتي يو سييتي ريك موي توپ ادونا اك دابو با نيهام اك توپ نيتو ادونا يي دي با نيهو ريك تي لي تي دير بو غات ريك نغا فاتي كو ba dem ba aduna amutul ci yow soxla dara aduna amut ci sox ci yow soxla say dom sax duplo tuñ la ngir magge nga say soxna lijeete tuñ la ndax magge nga même bu de jigen gi sa dekkat lijeete tuñ la wutena benen xalé nga doga nak ndeklante jakki ak juma yi lu nek nga def ko fekk ni la aduna woné gannaaw non la la yalla woné gannaaw soxlaatul la ndax sa ndaw gi yalla ci gënonay yaay te xagn nga ko dox ko setan ak man sa bakkan ba demé nak ba dar soxlaatul la ci aduna nga bëgg na dëgmal yalla yalla it war la gannaaw bu ko defé nak innal khasirin allatheena khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ga perte sa bop perte sa insaan yegi ñak nga ko doto ci jëb bu mukk bu
dafay ngay laaj yàlla delluwaat ci àdduna, yàlla nee na delluwaat amutul, tey kay bisub fay la. Al yawma tujju sa kullu nafsin bima kasabat, tey dañu ne fay mboolem bakkan bu nekk lu mu fàggu danañ ko ko jox. Ruuxu gu nekk rek ñu xool jëmm jëm tabax rek ñu dugal ko ci. Ruuxu yi dugg si jëmm yi rafet, lépp di parfum di bànneex kese. Ruuxu yi ñu tàbbaleen ci jëmm yi xesawte tilim nuq. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem waa Mawridu Zamaan di leen ziyaara bu baax baax, di leen jégalu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi.